mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. biñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji di nuyu Serigne Cheikh Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko defal ko wér ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu àggale ko jàmm ñu ànd ko ak moom. mbokk yi ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan kala aada nañ koy ànd ak yéen ay bis yu ne fekk si suñuy mbokk taalibe muy fondation bi nga xam ne mooy fondation jëfal Serigne Saliou ñu ngi nii toog ak jëwriñ ñi muy sëñ Ahmadou Mbuub ñu ngi toog tamit ki nga xam moo yor wàllu communication muy Serigne Baye Laye Seck kon ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sallallahu alayhi wa sallam sëñ Ahmadou yaa ngi ci jant bi TV mi ngi lëkkaloog rajo bi Thiéniere FM 88.6 mi ngi lëkkaloog Jant bi FM ci Touba 95.2 mi ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 84.6 ko xam naa kon dañ la jox kàddu gi nga nuyoo boo nuyoo rek nga dugg ci laaj bu njëkk bi mooy daayira bi kañ la sasu buñ ko tënkalee rek incha allah ñu daal di jëf ci ñaaral laaj bi kon ginnaaw bi nga nuyoo ba pare. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi di jiital ci ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ko ñaanal itam Serigne Modou Amdi Mbène Fall di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi wéral ko fi ba lépp lu mu naal ngi liggéeyal ko Serigne bi sunu borom mottal lépp te nu ànd ak moom. ñu ngi nuyu waa internet yëpp waa Jant bi TV di rafetlu itam dalal gi macha allah xam naa dañuy ñëw rek si kuréel gi nga xamante ni mooy fondation ànd jëfal Serigne Saliou. kuréel gi nag mi ngi sosu ci jeexantalu atum 2019 ci leen ko sos waaye nag ay murit lañu balaa ngay tàmbali dara da ngay dem ci sëriñ bi nga dem ci moom wax ko sa yéene mu jox la ci ndigal ñun nag loolu lañ def muy le 7 février tombeek àjjuma ñu dem ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou mi nga xamante ni mooy xalifa sëriñ Saliou ñu dem fekk fële sa bustan waxtaan ak moom ñun ko Mbacké ñun kat ay ndaw lañu dana am yéene liggéeyal Serigne Saliou mu ni loolu de da ngeen ma ci fekk kon dama koy fas yéene ànd ak yéen ni man de si lii laa nekk muy tool yi jumaa yi ak daar yi loolu nag mooy sosu fondation bi si loolu lañ ànd ak Serigne bi lépp li nga xamante ne daal digal nañ ko ñu ngi si lépp li nga xamante tere nañ ko dañ koy bàyyi te nag jëf ji yëpp daal lépp day ànd ak sellal jëfe ndigal bàyyi tere loolu mooy fondation ànd jëfal Serigne Saliou. jërëjëf sëñ Ahmadou mbir mi leer na ndax murit moom du def lan lu ndigal laa tafaalu shay'an bi ghayri isni fat isni shartun fi xabuli sànni kon boo yëkkate dara bala nga ci jot maanaam doxal baa nga ci def dara da ngay dem ci sa kilif sa sëriñ kon bu newee ci sëriñ bi wax ko mu ànd ak yéen ndax lépp lu liggéey Sëriñ Tuubaa la ginnaaw bi daayira bi taxawee wala fondation jëfal Serigne Saliou ginnaaw bi mu taxawee pare lan mooy seen programme ak seen i yëngu. waaw macha allah programme bi moom ak yëngu yëpp lépp rek day tënku si ndigal seen Cheikh bu wootee toolu Xelkom ñu takk suñuy bagage yeesalaat suñu laxasaay fëddaliwaat suñu jaayante wuy ji ndigal bu wootee jumaa yi itam ñu takk suñu laxasaay fekk ci ko fi loolu daal mooy fondation bi dinañ amal nag comme chaque année murit ak sëriñam day dem di ko ziyaare chaque année nag dinañ daje suñu addiya dem fekk fu mu mënta nekk ñu fekk ko fa ziyaar ko jébal ko suñu addiya mu dénkaat nu soññaat nu delluwaat ci liggéey bi te ñu ngi koy waajal sax incha allah rabbi ñu ngi leen si woo di la 30 juin incha allah si leen fas yéene dem ziyaare ji sëriñ bi incha allah rabbi. kon xam naa kon dañuy jox sëriñ Baye Laye Seck mu tam mu am kàddu yi mu ci sànni xam moom moo yor lu jëm ci wàllu communication bi sëñ Baye Laye ginnaaw bi nga déggee sëñ Ahmadou li wax ba pare kon dañ la jox kàddu gi yow fi ñuy jëm a yoroon mooy daayira bi wala fondation bi ku ci bëgg a bokk nu mu ciy bokkee ak fondation bi xalaat bi ndax mbir li ci ne day am fu muy jógee xalaat bi ak fan la xalaat bi jógee. jërëjëfati Serigne Touba
jarawal ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ginnaaw bi leen nuyoo bu baax a baax sant mboole waa Jant Bi FM ñu ngi leen di sant bu baax a baax si liggéey bi ngeen di def nii am na solo trop ginnaaw loolu bi leen nuyoo di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Sëñ Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér dañu fas yéene ànd ak liggéey bi ak Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xamante ni moom moo waral lii yëpp ñu topp si ginnaaw fas yéene ànd ak moom liggéey bi di ñaan suñu borom defal ñu tawféex bu wér a wér da ngaa laaj ba nga xamante ni dafa am solo lool muy taxawaayu daara ji ndax fondation ànd jëfal Serigne Saliou depuis ba mu tàmbalee ba léegi wax dëgg fi yàlla ñu ngi siy am contentement bu rëy ndax boo xoolee ay ndaw rek ñoo si nekk amaana boo xoolee gisoo doo si gis sax ko am 40 ans kon loolu sant yàlla la te misaal bi tamit lenn kese la mooy Serigne Saliou ni mu jëflanteeg ak ndaw ñi moo waral fondation bi ay tout tànk rek nga fiy gis léegi lu waral taxawaay bi nag ak ñi si jaayante saa su nekk di soññ mbokku taalibe yi du dara lu dul am ngërëmal Serigne bi rek waaye du lenn ndax suñu jëriñ bi moom daanaka wax na lépp fondation bi nag li ko tax a jóg du lenn lu dul liggéeyal Serigne Saliou Mbacke te mu sell nag ba ëllëg yowmal xiyaam bés bu ñu jëlee liggéey bi teg ko si loxoom duñ si am benn gàcc loolu daal mooy taxawaayam te si loolu lañ nekk te si loolu tamit si la ñuy sax te yaatal dañuy bëgg di yaatal fépp ka nga xamante ne rek fépp fu ndaw Serigne Saliou nekk rek dañ lay tàllal suñu loxo ndaxte fondation yi moom amul yemuwaay ndaxte am na si zone yu bari am na zone internationale am na zone Dakar am na zone Thiès daanaka région yu bari am na fa zone Touba ñun ñëpp ñu bokkul liggéey bi ànd digga liggéey te Serigne bi rek tax nag kon si loolu lañ nekk si loolu lañ tënku tamit leneen li si des moom lépp ndigal la rek ndigal la ñuy xaar saa yi Serigne bi joxee ndigal rek dañ siy nekk incha allahu rabi. kon ni ñaan yàlla rek yàlla defal leen ci tawfeex defal leen taysiir ba li ngeen ci yéen a mi liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp loo ci bëgg yàlla defal leen ko ndax Sëñ Saliou wax dëgg yàlla képp koy liggéeyal moom te seetlal ko li nga bëgg da nga ko am kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ci turu Jant Bi TV. kon la incha allah dañuy dem jël ci soxna yi rek ñu am kàddu yi ñu ci tofal ñu door yëg jotaay bi incha allah. kon mbokk yi ni nga ko waxoon léegi rek ñu ngi nii toog ak soxna Adama Seck mu doon kenn ci jëwriñ yi kon nañ koy joxaat kàddu gi mu indi ñu benn soññ ci soxna yi ndax ni ma ko waxee léegi rek góor mënta dem bàyyi jigéen ndax ki njëkk a tuur deretam fi islam jigéen la te yàlla fu mu tuddee jigéen góor ci alxuraan tudd na fi jigéen wane surtout Ahzab am na fukki melaw yoo xam ne bu tuddee góor doon day tudd jigéen te lim leen dig ñoo ko bokk a'addallaahu lahu maghfira wa ajran azima kon jigéen ko am taxawaay la ci jataay yi mel nii rawateen nag ci mbooloom waxam mbooloom Serigne Saliou la kon soxna Adama Seck nga jox kàddu gi nga ëllëg ñu ay kàddu ci soññee taxawaayu soxna yi ci biir jataay yi mel nii ndax keneen ku leen a gis ngir mën a roy ci ñoom. di jaare waa télé rajo Jant Bi di ñaan yàlla ngeen yokku ba yëkku ndax liggéey bu am solo yéen a ngi ci te yàlla na yàlla mottali yéenay ci barke Sëñ Touba. wax nga nag loo xam ne lu jara wax la ndax taalibe murid yi kat yaakaar naa ne kenn waru cee gën a farlu soxna yi ndax sëriñ bu mag bi ci boppam bañ na ko ba soxna yi da leen a beraloon fa ñu nekk ñu di leen tuddee waa Barzak te waa Barzak yooyu kat yaakaar naa ne suñu xam-xam bu néew fi leen sëriñ bi tegoon ak li nga xam ne nii place ba mu leen joxoon ak yitte ja mu leen joxoon loolu doy na sëkk jigéen ñi kenn ku ci nekk xam ne liggéey Serigne Touba moom ñun waruñ cee féete ginnaaw ñu ngi sant yàlla nag bari nañ ci ñu ciy góorgóorlu mais li may ñaax sama bopp di ko ñaaxee ñëpp mooy ñu gën a am pas-pas gën a am yitte gën a am farlu ci li nga xam ne nii moom mooy moo ci suñu warugar ndax kat liggéeyab Serigne Touba njàng ak it am jikko yu baax di wéyenu baax amuk taalibe di déype ndigal bàyyi tere te yem ci ku duñu roof ñu ci gayet moo nu war soxna yi war nañoo gën a xamaat seen bopp gën a farlu di jàng gën a tamit am kilifa nangu am kilifa te liñ leen di tere ñu bàyyi ko li ko dolee ci col gi ak nekkin bi ak boo nekkee ci daara def li nga xam ne nii noonu lañ la bëggee doon soxna boo génnee saayire ba nga xam ne ku la gis dootu la xàmmee loolu amul solo
ndax li nga nekk ci biir daara ji jànge ko fa bëgg koo ànd ak liggéeyub sëriñ bi loolu da nga cee war a sax dàkk nga nekk ci biir daara ji ak nga génn ak nga doon nekk sa biir kër lépp doon benn ci yow ñu gën a doon daal ay taalibe gën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim te sëñ Touba te xam ne sëñ Touba kat naxunu kenn ku ci nekk la mun defal waa këram yu tedd yi defal la ko nga ci ca ka nga féete yaakaar naa ne loolu doy na firnde te it liñ ci war ñun soxna yi fii fondation ànd jëfa Saliou bii nga xam ne ñun ngeen seet si tey ñun moom ki nu féete muy sëñ Saliou Mbacké yaakaar naa ne yarekat la woon boo xam ne nii kenn nettalewu ko yar daf koo jaral lu bari yitteel ko lool te yemalew ko ci xale yi rek ndaw yi rek soxna yamu bokkaloon jamono it ànd ak ñoom ci liggéeyam it kenn ku ci nekk xam na ne boo koo ci gis da nga koy xàmmee ci col gi nga koy xàmmee ci jikko ji ak doxin wi ak doxalin wi kon loolu ci la ñuy nekk fas yéene cee sax ñun tamit dàkk di ci def nag lu ñu mën di ci jéem lu ñu mënul di ñaan yàlla taw fee xam rek lépp matale ñu doon ay taalibe rek doon ay taalibe murit doon ay soxnay taalibe murit ba ku ñu gis rek xam ne ñun ñii ay murit lañu ndax murit boo ko séenee wala nga fekk ko mu faatu tëdd sax war ngaa xam ne kii ba muy dund am murit la woon yal nañ yàlla defal loolu te ñu sax ci dàkk nag te yàlla subhanahu wa taala suturaal leen yéen it yéen yeggale jàmm ak salaam seen i mébét jërëjëf seen seexloo jërëjëf soxna Adama Seck macha allah ci soññ bi am na solo ndax nii rek la wa zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ñuy fàttali konte te li mu soññ lu am solo ñu defaraat taxawaay yi defaraat jataay yi ak waxin wi ndax boo nekk ci lu baax ku la gis dafa war roy ci yow kon waroo mel nii boo delloo mel neneen kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaanal yàlla defal leen tawfeex ci caméra bi El Hadj Ibrahima Cissé mi ngi feggoog Sidi Sène ci waxukaay bi seen mbokk maam Cheikh Lo sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu